asalaamaaleykum man a seen maam te si këfëri jéey en Saint-Louis maa ngi leen di siyaar ba yéen a ngi jàmm ale départ de Macky 2024 di nuyu sama sët bii di Imam Diop frère Boussa Tupac ak soxna si Ngone sama sët bu jigéen boobu maa ngi la siyaar seen maam tey moom man xale maa ngi nii seddaay bee ma jàpp fan yii moo tax déggu leen ma ndax Saint-Louis dafa seet maa ngi sant Jomaay di ko ndokkale ay waay doomu pale ñëw na alhamdulillahi rabbil alamin ba nu amee président boo xam ni dafa ñeenti si biir pale bi Senghor ñeentewul si pale bi Abdou Diouf ñeentewul si pale bi Ablaye Wade ñeentewul si pale bi xale bii nga xam ni mooy jeunesse ancien bi de la président de tous les Saint-Louis c'est de président de Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ba liir juddoo sa pale ba ñu tuddee ko yaayu Ousmane Sonko ñoo ngeen ndokkale Sénégal yëpp ndax lii fierté la si askanu Sénégal ndax pale bii ban ka sampee ñu defar ka ngir ak Sénégal président bu fi dugg sa jabar ma ne poos na waaye Jomaay mii ngeen xam ne waaw góore na macha allah yal na nga sa am yeneen doom ndigam ñaareel bee jur aaw wi yow pareel jël nga bàyyi nga gàdde liir bi macha allah yaayu Ousmane Sonko bu baax ma yaayu Ousmane Sonko mu gore mi ndey ju baax wallaay boo ko tuddee doom moo xam nga ni sa doom dana baax Jomaay sa maama ñi laa siyaar mana sa maam ñette sekk fëri ñeey kontaan naa ni sa soxna si occupé accouché si biir pare bi jur fa doom bu jigéen nga tudde ka yaayu Ousmane sant nanu la maa ngi wax frère Bousso Imam Diop jàllale leen ma sama audio bi may dama ndokkale président Diomaye du ndokkale tous les séeréer waaye di remercier tous les Joola tous les Sorokulle tous les Pël tous les Sénégalais sant naa leen ay waay am na nu liiru pale waay ay waay lii man de war ku ni ma woon pale bi président da fi dugg ba am fi doom duma ko gëm ndaxte ñun sa jamono Senghor nanu woon maa ngi sama téeméeri at ak juróom fukk kon xam ngeen ni yàgg na kon nag Jomaay mii kafluwul góor piir na Jomaay lay mel jàmbar dëgg na Jomaay lay mel doomi séeréer bii di président bi yal na yàlla guddal sa fan mana sa maam yete sekk fëri jéey ancien bi maa ngi laa sant di la ndokkeele tous les Sénégalais maa ngi leen di ndokkeel ale départ de Macky di ndokkeel bépp membre Pastef ak képp ku bëgg Sénégal sant nanu leen gërëm nanu leen Jomaay sa maam kontaan na ndaxte doomu pale masuñu ko gis doom président bu jur doom ndax président yi fi jaar yëpp ma dépose maa ngi laa sant di la gërëm Imam Diop frère bu sa jàllal leen ma sama audio bi ngeen joxal ma ko président Diomaye ni ka maamam ñette sekk fëri yee ancien wi moo kaa ndokkale yal na yàlla barkeel yaayu Ousmane mii ngeen tudde ko yal na ka yàlla barkeel yal na doon président ci darajay Muhammad ki président Diomaye sa maam bég na yow xam nga ni moos macha allah meloon na président yi fi jaar amul benn président bu fi jaar jur doom ñaari doom ñetti doom pare nan sa waaye yow alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngi yokk xeetu rasulillahi lii la président di jëriñ waaw macha allah sa soxna yi yal na leen yàlla barkeel yal na leen yàlla iir sàmm leen iir sénégalais yëpp jigéen ñi fexe leen ëmb seen jëkkër yi ëmbal leen ngeen ñeente bu woyof ndax président ñeente na kon nag gëmb leen xale yi ëmb leen ngeen bàyyi yi ngeen di def seen biir yi bañ a ëmb jur leen
jóg leen yokk xeetu rasulillahi Jomaay kaful de day yokk xeet gi yal na yàlla guddal fan président man a seen maam jàllal leen maka imam Diop ak frère Bousso ak sama sët boobu di Ngóone